sëriñ Xamsatu maa bokk yu baax yi ma àndal bàyyi ko fa sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moom la sëriñ bi liggéeyloo ci wàllu màggal gi nu jëm si nga xam ne moo waral bis bii ñu di ko tàmbali tey sëriñ bi digaloon ko bu bis bu njëkk bi ci safar ñu tàmbalee ko alquran ak xasaayid mu boole ko ak sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif ni mu ko baaxoo defe mu ànd ak moom ñëw teew fii nu fekk fi sëriñ Xamsatu mi nga xam ni moo jiite mbooloo mi sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mahmoudan ak njabootu sëriñ Touba gi fi teew gépp dañu bañ a lim di bàyyi kenn ndax mbooloo mi bari na te mënuñoo gis ñëpp waaye bis bi day bis bu rëy ci sëriñ bi moo tax mu digal Cheikh Bassirou mu tàmbalee ko nii waxoon nañ ci bëccëg ni sëriñ Touba ni mu tudde boppam rek la doon doxe mboolem ku ko fi mas a nekkalit noonu ngay doxe noonu nga daa doxe ku baax kii fi nekkit noonu la doxe te noonu lay wéy di ko doxal yàlla na yàgg te moo di Abdullahi wa xadimu rasulihi Abdullahi mooy alquran ndax moo ni wan ni ñuy jaamoo yàlla ràññee nu farata ak sunna waaye xadimu rasulillahi mooy xasaayid yi ndax ci lay liggéey la yonent bi lim tibbe ci alquran nampe ko ci alquran lépp da ko sotti ci xaside yi ngir nu man koo jëriñoo ndax xaside yi weesuwul sant yàlla julli ci yonent bi tagg yonent bi sant yàlla ci xéewal yi mu ko xéewalal te lépp da koy delloo ci yonent bi alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi kon ci yonent bi la delloo lépp loolu mu waral sëñ bi digal sëñ Basiiru ñu tàmbalee ko noonu muy loo xam ne nag ñun ñëpp noo ci war a góorgóorlu tàmbale ko ci bisub tey bi waaye mu wéy ba màggal ga te bu weesoo ñu gën ko wéyal ndax ginnaaw bu farate yi wéyee muy farate yi yàlla faratal muy julli juróom dara na gënut ñaar yooyu ci taali bi gannaaw bu mu bàyyi koo ci liggéeyu kaayam ba muy liggéeyee lu mu mën a tedd ci lislaam kon ñu jàppe ko noonu benn bi mooy ñi ma jiitu li ñu war a wax lépp dañ ko wax mu bàyyi luñ ma fenn fu may wax bi ñu desit barab bii nag daa koo ñëmewul bu man fee tàlli boo geesoo ci sa ndeyjoor doo dox mukk téeméeri meetar te gisoo fi sëriñ bi tëdd te moom fu mu ne ma nga fa nekk ak yonent bi ak saxaaba ya te moom ngi tëdd yi nga xam ne kum ci bàyyi woon mën ngaa yoroon xel mën ngaa yor jamono ñu wër ko fii nu toog xanaa nga bañ a neexi bët waaye ku amoon ni bët da nga gis loo xam ne doo amati sago ñu dul nit a ngi fi ay malaayika ngi fi ay jinne ngi fi ñu nu ëpp fuuf te gënoo yaakaar sëñ bi gën nu ko gëm boo geesoo yem bi Cheikh Saleh Cheikh Abdoul Qadir Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Abdoul Ahad na ci sa kanam te moo di sëñ Tuubaa gépp na ci amee yi fii moom tekk ak teewlu moom la laaj
ndax loo fi wax sëriñ baa ngi day dégg. da ngay gis ci xaside yi muy wax ne am na ci bayit boo xam ne fàtte naa xab bu jëkk bi waaye xab bu mujj bi rek laa soxla mooy wa ahlu badrin hum humaatu urumi. kon loolu mooy firi ne ëttam yëpp wa ahlu badrin ña farang ba fees ko dell la. kon doomu aadama moo mënta teg bët ci ahlu badrin waaye waxi sëñ bi du dañ fii kon ahlu badrin fees na fi dell yaa leen mënta gis. kon nag nañ sàmm ak barab bi bu baax te bàyyi ko xel. lii nag ku mu dellu sam xel dara du dal sa xel xëy ci alquran gontoo ci xasida ci ndigalul ci ñu nekkal sëñ Tuubaa ndokke noonu yàlla suñ jiglaay kenn amul lu ko gën a rëy. sëñ Xamsatu ci turu xasida ñooñu xasida ñëpp sëñ Aliou Diop wax na ko léegi ak mboolem ñooñu xasida damaa wax ne bala maa wax sëriñ Bachir wala sëñ Mamor ñoom ñi yor kàddu sëriñ bi yebal leen ci teggi ni murit sëñu maa wax ci seenu kàddu ñoom te ñii waxuñu ba noppi ndax looloo yoon bi waaye bi ñu waxee sëñ Mamor doyoon na sëkk mënoon na yóbbaale ñun ñëpp jërut ma ci teg benn baat waaye daal ñoon xaside sant nañ ci bu wér te doyloo nañ lim leen jox muy xaside yi doyloo lu doy nag dafa jafe te ñoom li ñu doyloo dafa doy. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii dolli na leen bu baax soññ na leen bu baax ci sëriñ bi ak ci xaside yi mosu cee jóg ci di leen soññi ak di leen won fi mu teg xaside yi ak ni mu koy wetti di ko ak ni mu ko bëggee li muy xat-xat waxtu wu xëy ba jàng doogu alxuraanam am na doogi xasidaam yoo xam ne du manqué mukk door a julli yor doon a génn ci mbooloo bi te ajjuma junne dana jàng nooru daari ni jox ko sëñ Saliou addiya moo tax ma ne li tax sëñ Saliou ne woon ko sas naa la nga dima jàngale ajjuma junne nooru daari ni damaa jàpp ne ba yuru jëkk bi rek firi na ko alhamdulillahi lasi yusalli ala nabi il muntaqal musalli mënoon na ne mustafal musalli muttabal musalli te du teew yu dikk waaye li tax mu indi muntaqaa jooju moo lay xam ne nooru daari ni ak xasidaam man nag nooru daari ni dama ci am lu wér damaa gént gis sëriñ Mbàkke Faajama mu faatu mu ne ma fii ma ñëw de maa ngi sant bu baax ci xéewal yu doy yi ma fi sëriñ géndil waaye day xasida yi de am nañ fi wàccuwaay lool ma ne ko bu ci ëpp wàccuwaay mu ne ma yëpp ko am waaye nooru daari ni masaali génn ëpp leen fi wàccuwaay loolu wax na ma ko ci jamono sëñ Saliou daal ko génte ma wax ko sëriñ bi ne ma nooru daari bi ma njëkk am day te sëñ Abdou Lahad jox ma ko booba sëñ Tuubaa ko bind dafa xaaj bi jox ma ne ma sotti ko bu noppee ma jox la bi ci des waaye sëñ Mbàkke moom mu nga wax day ma ko bind loolu kon ma xam ne tuyaaba yi nooru daari joojee moo ko fekk foofee ak dara ji nooru daari waaye masaalik jëm ca dolli nag mboot ma day dikk ba ci barki dem boo njaay suñu julli masaalik yii ak jàkkee masaalik yii xam nga lu am murid ñàkk ci sëriñ bi rek na xoolaat boppam ci yow la waaye du ci sëriñ bi lu am murid ñàkk ci xaside yi na xoolaat boppam te seetaat boppam du ci xaside gi de ci moom la nee naa leen fii mag toog na ci sëriñ bi soxla sarlat maxras bu baax maxras bi baxalal ma ko tam gaaw dama ko daal kooku yàkkamte nga tax mu fam nooru daari tiimale ko muy bax sëñ bi nag man mi ko bind maa la ko dàq demal baxale ni moo ko wutal matt baxal nga xam ne kon xaside yi lu ci nit mënut ci yow la waaye du ci xaside yi jaalibatul maraaxib mii xam ngeen ni xaside boo xam ne dara jaam àgg na ci sëriñ bi ne fii ma ko joxe bàll fay ba keroog ay àgg sa kër armeel yoo romb ku ñu fa doon mbugal danañ ko jéggal bu dul ab jullit sax danañ téye mbugal ma ba dé waxtu ba dégg si ci diwén ñu doon ko tàmbali ko ku ko mokkal mbaa nga am ko mbaa ñu robaale la ko mbaa sa doom am ko mbaa say bokk am ko sax kon foo jëm dégam foo romb rek ñu jéggal leen waaw li ma yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaa kon nag ahlu xasida sant leen yàlla bu
bu ngeen doon giir sooyu leen bu ngeen leen jëkkalante jëkk ngeen te li ngeen am kenn amu ko mooy les ngeen ne ca sëriñ bi kenn raxu ko ca kenn doonu ca dara sëñ bi kese kese la mooy xasida yi moom ngeen am jàpp leen ci bu dëgër dëgër bañ ko bari dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbi wala ilaha illa allah billahi fi ddarayni udtu sarmada wa qad aadani bihi bi ahmada allahu jalla ahadun wallahu as-samadu alladhi huwa al-ilahu lam yakun walidan wa laysa walada